أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi nga ñuy bàyyi xel bu baax a baax fun mën a nekk ci àdduna bi, moo xam ñi nekk ci réew mi moo xam ñi nekk ci bitim réew, ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal ci topp gi ngeen di topp vidéo yi. di leen wax ne tey nag dañ leen indil benn secret salaatu ala nabi bu am solo, muy salaatu boo xam ne bu mat a def la ci jamono ju ne, waaye nag jamono ji ñu toll nii da cee raw. ndax li tax ñu wax loolu mooy salaatu gi mbokk yi, képp ku koy def ku néewi noon ngay doon, ku néew ay noon ngay doon. muy salaatu goo xam ne boo koy def képp ku la gis dina la sopp cofeel goo xamante ni dina la yéem. muy salaatu goo xam ne bu fekkoon ne dangaa nekk nit koo xam ne dangaa tëju, suñ borom mën na laa defal ak ubbiku bu baax a baax. muy salaatu goo xam ne képp ku koy def bu fekkoon ne dangay lijjanti dara mu nekk lu jafe, suñ borom mën na ko yombal bam yomb lool. muy salaatu goo xam ne képp koo xam ne da koy def ku jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngay doon. bu ma leen koy tënkal daal dama naan leen salaatu gu am solo goo xamante ni mat naa def lool ci jamono ju ne, waaye nag jamono jii da cee raw. moo tax ñu bëgg ngeen teewlu ko bu baax a baax te def seen kem kàttan pour di ko def, ndax njariñul kese la. xanaa di defa fàttali bu néew ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw rek, koo xam ne abonné ko ci seen YouTube bii nga abonné, tey partage vidéo yi mu gën a yaatu, ndax lépp ay vidéo yi njariñ kese la. te mbokk yi kat njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. dañuy partage vidéo yi muy gën a yaatu, ndax seen yeneen mbokk jullit man si jariñu ci secret bu am solo bi. di fàttali mboolem mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a bokk ci groupe bu WhatsApp bi, koo xamante ni bëgg nga ci bokk rek mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 ñu wax la condition yi nga xam ne ci la ñu bokk ci groupe bi. bépp vidéo boo xam ne def nañ ko dugal ko ci chaîne bi, képp koo xam ne am na lu lant ci yow mën nga ñu bind sa commentaire laaj say laaj, incha allah des na la ko leeral. kon xam naa dañuy njëkkante ak temps bi, ko defee indil leen salaatu gi dëgg-dëgg niñ koy jariñoo. salaatu gi mooy allahumma salli ala al mawsuuli bil juudi wal karami ila rahmatan minna wa matahan ila hinin. mbokk yi salaatu gu am solo ngi ne, gu mat a defa ngi ne. salaatu gi boo ko xadatee lépp mi ngi lay jox 1820, muy lim bu am solo. bu la neexee man nga waxtu woo xëyee nga werdu ko 1820, waaye di ci gën ba gën ci nag mooy njëkk nga koy werdu nga fexe ba bindulu saafara ila rahmatan minna wa matahan ila aynin, ila rahmatan minna wa matahan ila aynin. nga fexe ba bindul li saafara 111 limub kaafi. boo ko binduloo saafara njëkk ngay commencé salaatu gi, boo ko mënee mën nga wut miskit ak suukar, lim boo ci am baax na. nga wut guro bu xonq ak guro bu weex, ak guro boo xam ne xonqut weexut. boo ci amee juróom-ñaari doom baax na, boo ci amee fukki doom ak ñeent baax na. nga boole yépp njëkk nga koy commencé nga yéene li nga xam ne moom nga bëgg ci salaatu gi. bu dee xeewal nga ci bëgg nga yéene ko ci, bu fekkee ne bayra nga ci bëgg nga yéene ko ci,
bu fekkee ne da nga ci ñaanal koo xam ne dafa faatu muy way dawlu nga yéene ko ci daal di jël sarax boobu nga saraxe ko boo noppee nga commencé saafara si yaay xam waxtu woy werdu nga góox si ñetti góoxu raay ci sa yaram commencé salaatu gi. bu fekkee ne da nga nekk bitim réew te yàlla dogal nekk koo xam ne mën nga bind saafara bu boobaa day doy dina doy sëkk ngay werdu salaatu gi. bis boo xëyee di ko werdu li ci gën nag boo koy werdu moom salaatu gi lim bi gën a tuuti moom ngay njëkk a commencé allahumma salli ala al mawsuuli bil juudi wal karami ila rahmatan minna wa matahan ila hinin danga koy def 20 boo noppee def 800 boo noppee def 1000 muy 1820 waaye toujours ginnaaw da ngay ñoddi lim bi gën a tuuti moom ngay njëkkee teg ci lim bi topp teg ci lim bi gën a mag. mbokk yi salaatu gi di kenn du ko saxal ci lu matul weer te say mbir soppikuut wallahi kenn du ko saxal ci lu matul weer te say mbir soppikuut ak aaju joo man di am nag teewlul bu baax vidéo bi nga defa ko nii ma la ko waxe insha allahu rabbi ak yokkute rek moom ngay am ci say mbir. xam naa bu fekkee leerut mën nga ñu contacter ci numéro bi wala li leerut ci yow nga bind ko ci commentaire yi insha allahu rabbi des na la tontu. xam naa fii la ñuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci seen beneen secret di la fàttali yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi ci abonné go nga abonné ci chaîne bi tey partage vidéo yi te nga xam ne chaîne bi kat chaînum njariñ kese la duñ ci dugal mukk lenn loo xam ne amul njariñ xalaatuñ ko sax nag. di leen jaajëfal ci topp gi ngeen topp vidéo yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.